ahousubillah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Ahmad al Xadim, ñu dellu si ñaareelu xaaj bi nga xam ne mooy addiinu nasiha bi nga xam ne dañ koo baax ànd ak yéen te ñëwoon ci ñi nga xam ne loolu la ko sëriñ bi dénkaane woon ba nag si woon nag ci ñeenti noon yi. ñeenti noon yooyu nag yëpp alquran indit nañu ko. boo demee ci suuratu Faatir, inna shaytaana lakum aduwa fattaxiduhu aduwa. ngeen xam ne seytaane day na ngeen ko jàppe ab noon ndax mooy seen noon. seytaane mooy seen noon, na ngeen ko jàppe muy seen noon. kon doomu aadama benn noon rek la am, moo di seytaane. moo xam ne innama yuridu shaytaan an yuqiya baynakum al adaawa wal baxdaa ila axiri aaya. da ngeen xam ne seytaane day daf leen di waral seen biir ak mbañeel ak noonoo, loolu leen di jural ak noonoonte ak bañeel, leen di ruuxale. kon loola boo demee ci suuta maay da nga ko ca fekk ay 9. kon ñaare ngi noonu, kon mooy seytaane ñëpp xam ne kon suñ borom tuddoon na ñëw seenum noonu la, xam ne da leen di am noonu la boo xam ne daf leen di indil ak bañ ak jaxase. kon lu mat a moytu la. ba tey mu ne moom li nga xam ne mooy bànneex muy ñaareel ba doo demee ci suutu Saad ay 26 suñ ba maanaam bu leen topp seen bànneex, su ngeen ko defee de dana leen réeral yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla wi. te bu ngeen réeree yoonu yàlla wi de bu lëgee da ngeen am da leen defal mbugal mu tar, mbugal mu méttee métti, tey des na leen xisaab. kon bànneex lu mat a xam la, lu mat a moytu la. moo tax mu ne wala tattabi'u hawa fa yudillukum an sabilillah inna allazina yudilluna an sabilillah lahum azabun shadid bima nasu yawmal xisaab. kon bànneex sëriñ bi danañu ko moytul ko loo. ñetteel ba moo di bakkan. inna nafsa la amaarata bi suu illa ma rahima rabbi inna rabbi xafurur rahim. kon suñ borom xamul na ne inna nafsa la amaarata bi suu, bakkan day digle lu ñaaw, lu bon rek lay digal. boo demee ci sourate Yusuf ay 53 la nga ci fekk mu doon koo xam ne noonu la boo xam ne rek daf lay digal lu bon, daf lay digal lu ñaaw. ba tax na kon yooyu yëpp nag nit ki su ko xamee di ko saytu, suñ borom mën naa def mucc, mu mën a mucc. waaye su fekkee nag moom xamu ko, topp ko, ëllëg lam koy jure rek mooy loraange. moo tax sëriñ bi nag andi ñu nañu kon ñooñu nga xam ne moo di noon yi, na ngeen xam ne na ngeen fexe ba moytu ko, ndax ay noon lañ la yoo xam ne ku leen topp rek danañ la lor. moo tax mu ne amurukum bi dafil hawaa'il arbaa awwaluha ad-dunya. nee na yii nga xam ne yéen leen di dugal ngeen moytu ko te leen di gàllankoor mooy ay noon nga xam ne daanaka lu ëpp ci doomu aadama yi la leen lor ba liggéey mooy ñeent yi. ba ci njëkk mooy nee na adduna mbokk yi lu mat a moytu la. bokkut ak nag sol lu rafet ak wut oto bu rafet, kër gu rafet ak yooyu, déedéet. ci sa xol lay nekk. bëgg adduna ci xol la nga xam ne lépp looy am da nga cey jubloo jaamu yàlla ak jariñ ci waaye doo ko def ngir am ko nii rek, déedéet. ki ne naa am kër gu rafet rek wala oto bu rafet, kooku adduna rek la. wala naa am soxna su rafet wala naa am alal ju bari, yooyu yëpp adduna la. loolu nag nee na ko moytu. nan nga koy defee mooy ci lan nga dëdd ko moo la ci mën a musal. na ma la koy misaal, nee na nag adduna ak àllaaxira mi ngi mel ne ñaari wujju lañu. boo ci gërëmloo kenn rek ka ci des mer. ñaari wujju boo taggee kenn ki ci kanam moroom ji na ko yaa baax, yaa gën, yaa dàq, yaa gën a rafet, yaa nangam, kenn ka gis boppam. soo demee ci kenn ka wax ko loole kële gis boppam. kon ñaar lañ ñoo xam ne mënuñu leen boole gërëmloo ci benn jotaay. mënut a nekk
su koo ci gërëm rek ka ca des lor moo tax mu ne kon ka masala darratayni fa in ardayta ihdahuma istaxarat uxra nee na nag niñ mel wa innahuma kal mashriqi wal maghribi nee na ñoom ñaar niñ mel mi ngi mel ne penku ak sowu xam nga penku ak sowu mu ne su leen a boole nag ndax sore nañ lool te nee na noonu lañ mel ñoom ñaar noonu lañ soree adduna ak alaxira noonu nii la mel kon bi xadri ma tamilu ila ahadihuma tu'rid an uxra kon saa soo jengee jëm ka ca des rek ka ca des daal di mer waaw ka ca des mer kon boo jëmee ci adduna rek alaxira mer daal di loru waaye soo jëmee ci alaxira nag adduna mer daal di loru moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxoon ci benn xadis wax ne man ahaba dunyaahu addara bil axiratihi fa man ahaba axiratahu addara bi dunyaahu fa aathiru ma yafqa ala ma yafna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne bëgg na adduna rek dana lor alaxiram képp koo xam ne bëgg na alaxira lor addunaam mu ne waaw comme nag nii la demee yow su fekkee dangaa bëgg adduna danga lor alaxira su fekkee dangaa bëgg alaxira danga lor adduna kon nooy def te mënoo ci ñàkk bañ a bëgg kenn mu ne ko nag na nga gënal na nga bëgg ki nga xam ne dafay des waaye li ki nga xam ne dafay jeex nag kooku nga bàyyi ko kon nag kenn ku ne xam ne ne adduna day jeex alaxira mooy des mu ne kon nag na nga jeng jëm ci moom gënal ko la ëpp ci la ngay def da jëm ci moom kon la ngay def lépp ci àdduna dëgg la àdduna mënoo ko bàyyi fi nga nekk waaye na nga koy defal waaye nag na nga xam ne nag nee na nga gënal kale fa aathiru maa yafqa na ngay gënal nag kee nga xam ne nag moo fi des tey ji boo amoon ñett ñaar yëpp na nga ko jëmee fële benn ba nga dese ko fii loolu waxin la tey ji boo amoon ñetti dërëm war koo dépensé ñaar dërëm yi dina jëm ci àllaaxira benn dërëm ba des ci àdduna ndax àdduna day jeex ndax ñii fële moom boo demee da nga fa fekk loolee moo tax mu ne kon na nga gënal ci la nga xam ne dafay des la nga xam ne day jeex nag nga bañ koo gënal kon àddunaa ngi noonu lu mat a moytu la sëñ bi dañu ko moo tax ñaare bi nag mooy mbindee fii doomu aadama yi mu ne wasaani min al awaaqil ñi mën a gàllankoor alxalqu faxdaru bokk na ci ñi mën a gàllankoor jaam bi ki jëm ci su boromam ki bëgg am ngërëmal yàlla nee na doomu aadama yi kon li ma lay dénk mooy na nga leen moytu fa firru bi diinikum na nga la daw ci sa diine wala tu xaalituhum te bul jaxasoog ñoom mukk ndax fa man xaalatuhum saxaluhu an taatillah koo xam ne dangaa yittewoo nit ñi topp ci projet nit ñi topp nit ñi rek te bàyyi woo xel yàlla la nga fi yàlla taxut nee na da nga perte ba léegi da nga perte de kon da nga moytu nit ñi amal sa diine di jëflante sa nit ñi sa diine fa nga waree nga yem fa waaye la ñu nekk ak soxla yi ñi daw guddeeg bëccëg ba tax doo jaamu yàlla mu ne déedéet na nga moytu loola ndax boo soxlawul nit ñi da nga dem ba daanaka dootoo jaamu yàlla kon su boobaa nag lam la jural mooy perte ba tax na kon nit ki lu gën a mën a moytu na ko def ci jaxasoo bu bari ndax mën naa dem ba soppi sa diine bu fekkee ko amul diine ne la ka muy jaxasool ba mu diine rek day daal di rey kooka bu boobaa nag waliyaas bi daal fa mu jëm fa la ko jëmee moo tax mu ne kon na ngeen moytu jaxasoo yu bari ak nit ñi ndax mën nañ leen lor kon jël leen seen diine ngeen ànd kook ñoom te daw loolu mooy tax nga mën a mucc mu ne kon nag la ma lay dénk ba tey ci jamono ji fa yaa xawmu alzimu buyootukum wa amsiku alsinatikum la ma leen di dénk mooy na ngeen taqoo seeni néeg te ngeen di téye seeni làmmiñ muy lu doy war maanaam taqooloo seeni néeg mooy bu leen dox bu bari bu leen dem di wëndeelu di dem fu bari ba ci tegee mooy amsiku alsinatikum na ngeen tëj seen làmmiñ téye leen seen làmmiñ ndax kat mooy ki gën a mën a lore mooy ki gën a mën a yàq mooy ki nga xam ne ëllëg bari na ñoo xam ne sawara leen fa yóbbu seen làmmiñ képp mu leen fa yóbbu mu ne ko nag na nga téye soo làmmiñ waxu su ma taarifu na ngeen jël la ngeen xam rek
wa daxu ma tunkiruhu la ngeen xam-xamul ngeen génn ca bàyyi ko. nit ñi nag la ñuy commentaire la ñuy wax xamuñ ci dara moo tax sëñ bi teel wax na kon na ngeen téye seen làmmiñ te ngeen jël la ngeen xam la ngeen xam ne dañ koy woote te daxaw te nekkut na ngeen ko moytu te bàyyi ko ndax kat ku bëgg a mucc yowmal xiyaam da nga def lii ndax yow foofa kat in aratum najaata yawma laa yanfaxu maalu wala banuna alay bi amri xaasa képp koo xam ne namm naa mucc yowmal xiyaam bis boobu nga xam ne laa yanfaxu maalu wala banu bis la boo xam ne dara du fa jariñ alal du fa jariñ ay soxnaa ki doom du fa jariñ lu dul ku dikk xol bu set xol bu sel rek kon nag li ma leen dénk mooy na ngeen xam ne na ngeen sax ci lu baax te nekk ci li nga xam ne moom la ñu baax ña nekk la nit ñëpp nekk na te gënut ngeen moytu ko te bàyyi ko loola bu leen ca nekk. al Sufyaanu Sawri dafa xoona az zamaanu sukut jamono ji jamonoy noppi la wala zomul bu yóot ak taxaw néegi kon jamono jooju dam koy wax jamono yi ci la raw kon lu gën a mën a gàttu tànk mooy gën luñ ko mën a téye suñu làmmiñ mooy li gën. làmmiñ ni muy defar doon la yàqe te lu ëpp ci luy defaru làmmiñ a koy defar waaye lu yàq làmmiñ a koy yàq kon nag lu mat a moytu la téye gi nag bu ñu ko waxee mooy lépp lu yàq nga téye ko waaye luy defar nag nga wax ko nag nga wax ko te lépp lu yàq nag nga téye ko bañ koo wax ba doon te xam nga ko. kon mbokk yi ndénkaan yooyu yu gàtt la waaye dañoo tolloo jamono joo xam ne nit ñi dañuy dem ba dutuñu settantal ndigali suñ borom yi nit ñi dañuy dem ba dutuñu topp ndigali suñ borom waaye dañuy topp suñu bànneex ak suñ bakkan moo tax sëñ bi indi ñu nag yii nga xam ne moo ñuy lor muy àdduna ak bakkan ak seytaane yii nga xam ne moo ñuy lor ak bànneex yooyu yëpp nag sëriñ bi dañu ko indil ndax ñu mën a mucc ndax jàmbaar lañ lool ñi ngi jaamu yàlla ñi ngi julli ñi ngi woor hadiya waxtu bu nekk ñi ngi koy joxe lu ñu laaj ñi ngi koy def ñi ngi liggéey ci yu baree bari ñi ngi def social waaye jafe-jafe bi dëgg-dëgg du foofa fii ñu war a njëkk a dem nag moom mooy fexe ba defar suñuy jëmm defar suñu bopp fexe ba àdduna du ñu yóbbu fexe ba seytaane du ñu yóbbu fexe ba sunu bakkan bi du ñu yóbbu fexe ba bànneex du ñu yóbbu te suñu làmmiñ lii moo ñu tax a mucc ndax bu ñu seetloo yàqu-yàqi bari na lool te jaamu yàlla yi bari na maanaam dañuy jaamu yàlla ba bale ko di mooy yooyu moo bari jaxase daal la ñaari dafa mel na ne kon kuy root ba pare di ko tuuraat kuy root ba pare tuuraat ko mooy dem nga wut lu baax yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi asaka yaa ngi joxe addiya yaa ngi dimbali jaami yàlla yi yaa ngi taxaw ci barab yi bari diine yi waaye nag yaa ngay yàq deru kële yaa ngay merok kële yaa ngay xas kële yaa ngay bëgg àdduna yaa ngay topp sa bànneex yaa ngay yooyee nag mooy wëbatiku walaat loraat yàqaat li nga defoon boo defee nag la muy jur mooy alxuruur lay war ndax da ngay jàpp na mucc nga bu fi jógee tey ñëpp naa moom da eskay kooku de ma nga àjjana kooku de li mu def ci lu baax ni mu taxee woon ci kenn mënu ko woon daana dimbali nit ñi daana julli daana jàng xasida daana def nangam nga xam ne mboolem ibaadaat yëpp ndeysaan dañ koy lim muy nit koo xam ne ko jàmbaar la woon ci loola waaye nag dafa teewul boppam dafa xamul woon loola ba tax na lu ko neex wax lu ko neex def lu ko neex jaar fa yoon wu ko neex jaar lu ne mën na ko def loola la ko waral mooy ñàkk xam nga moo waral nag léegi sëñ bi di indi lii nga xam ne moo ñuy tax a mucc gi weesul fi ñu toll dañuy wax ne fi ñu toll jaamu yàlla yi lu yomb la boo defoon benn baax rek doy na waaye li gën a jafe mooy fexe ba bàyyi di tere yi ak moytu yi loolu rek mooy li am solo moo tax mag ñi fi ñu rawee du jaamu yàlla yi bari déedéet mag ñi ñu simple lañ ci jaamu yàlla waxtu julli jotee ñu dem julli ji bu liggéey jotee ñoom liggéey ñoo toog defuñu dara demuñu fenn waaye lan la leen mucc nag li tax ñu am ngëneel lu rëy ya mooy ñoom dañoo fexe ba téew seen làmmiñ duñ yàq deru kenn duñu bañ kenn duñ noonu kenn duñ jaxase kenn duñ def kenn ab tooñ duñ tooñ kenn loola moo taxoon ñu am seen cër yu rëy ya moo tax ñu gaaw àgg seen borom subhanahu wa taala ñu nag li ñu daj ci jaamu yàlla li ñu daj ci góorgóorlu te mënuñoo fexe ba sequb jéego
la ko waral mooy bakkaar yi moo tënk jaam bi ba doo mën a dem kon ku lépp bakkaar rek moom da ngay tënku ba doo mën a sequb jéego jëm ci suñu borom subhanahu wa taala ba doo mën a am ngërëmam kon yàlla ñu suñu borom dimbali ba tàggatal ñu suñuy jëmm tàggatal ñu suñuy bakkan tàggatal ñu àdduna tàggatal ñu seytaane ba nga xam ne rek danañ mën a am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi ñoo ngi jéggalu baax di taxalu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu